Terve, Malik täällä. Toivon, että teillä on kaikki hyvin. Osin vaan tehty yksi pikkuinen video teille kaikki Mikkelin teidän valmentaja minun serkku. Mä puhun hänen kanssaan, että hän sanoi, että teillä on vielä 4 peliä. Ja mä otin toivotan teille vaan kaikki hyviä, että te pääsette myös voittamaan kaikki. Ja sitten, että te pääsette huippumaan. Niin, mä aina katson sitten, miten me on se mennyt. Ja toivon, että kaikki meni hyvin sitten ensi vuonna. Me voidaan nähdä teitä. Gay Malik Thiaw mi ngi noonu tontu na ci li nga xam ne ñu ngi ko doon laaj salaam amateur du foot nii ne leen siyaare ne bu dee gan nga nag bul fàtte abonné aimer partager objectif mooy 100 000 abonnés avant début CAN bi gars yi mu ngi noonu booy Malik Thiaw daal dinay génnaat di jégalu ak naan perte na lu mat 11 000 abonnés waaye mi ngi noonu rek Sénégal ne dañoo mën a sodde ah mais booy bi daal di saa yi mi lii muy wax ah teguwul de ay naan amul niveau Sénégal loolu la wax nee na amul niveau kii bi Sénégal mais bu dee amul niveau bi boobu ba léegi lu tax mu ñuy topp di ñu dawloo loolu kay bu ko teel na wax moom Pape Thiaw du ci ne di sonal boppam di kërti yeeg lu ne mu koy def ñu koy laaj mu ñuy indi li laay ak yooyu waaw booy bi daal doy na war de waaw mi ngi noonu daal loolu la te ci loxoy nit ñi nee na mi ngi jéggulu waaw jéggulu na waa Sénégal nee na loolu yi moo tax mi ngi noonu kon seen xalaat ci commentaire yi jaa ngeen jëf